lu dul yàlla nen la bu ko wolof waxee rek dafa mer looloo tax du dem su ko wolof waxee rek dafa mer bàyyi ko rek lu dul yàlla nen la waaye fekk na lu dul yàlla neen la kenn du ko wax ci biir mer ñu ngi koy wax gannaaw xalaat waaw dëgg la nag wolof am na fu mu ko jële ndax am na ku ko jëkk a wax ci woykati arab yu jëkk yi am na ci koo xam ni dikk na jëkk lislaam wax ni ala kullu shay'in ma xala allaha batilu ala kullu shay'in ma xala allaha batilu wa kullu naimin la mahalata zailu yonent bi nee na ba mu dalee dégg way bu gën a dëggu wax boobu nee na gisu ko borom way bi dafa ni lépp lu mu manti doon te du yàlla nee na neen la nee na bépp xéewal bu ñëw ci pénc walla buntu kër dafa sipp di noppalu dana sabat dem yoonam waaw pexe amu ci